kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV. te nekk ñu fi il faut que nga bàyyi ba ñu ñëw ñu réglé ko nag heure bii lu ma ci def mën na mer bindal télé bi loo xam ne télé bi soxlaa bugg loolu ndax télé bi bébé la. ma ne ko d'accord foofu tamit amatuma yaakaar ndax dama jàppoon ne su ma waxee rek automatiquement njaga def ma naan non kon defal leneen mais li mu wax tamit am na si droit. ma ne ok c'est bon yoon jeexul lu dul yàlla neen la ma toog rek benn jour ku tudd Abdou Ndiaye woo ma boobu fekk na commencé naa génn sax sama xel ci télé day xool leneen lu ma def ma toog salon Khady Ndoye HLM di defar sama bopp rek ku tudd Abdou Ndiaye woo ma moom Youssou Ndour ne ma am paasal ma génn dama génn rek fu caa génn ne ko kon maa ngi dem mu ne ma maa ngi lay woo léegi ma génn ñibbi ba ma yeggatee sama kër sama frère bi ma àndal élage na ma mais est-ce que gis nga grand bi ma ne ko billaahi mu ne ma noo fis dal nga ci ma ne ko lii kay dootul caaxaan booy ma commencé nag ci sama bopp ma xam ne maa ngi waaj a nekk dara parce que lii dootul caaxaan comme dem naa ba gis Youssou Ndour ma yegg maag sama waa kër yi ñi may toog élage ak ñoom am waa Colobane ñuy waxtaan ci affaire bi waaye yow ba nga gisee Youssou Ndour noo def na leen man kay xaw ma sax lu may wax mais yow danga ko waroon a wax lii ma ne leen man dama rus awma lu ma ko war a wax man daal comme nee na ma validé na ma rek alhamdulilah daal di ñëw toog timis julli ba pare rek ku caa woowaat ma ne allo mu ne ma waa eno na nga dem yow de macha allah dal nga ci am nga chance de grand bi dafa gis pilote bi rek validé ma ne ko alhamdulilah j'espère que affaire yi moom dina dox xooluma ci xaalis xooluma ci dara man naa ne ngeen génn si télé bi rek yeneen opportunité dina ñëw suñ may fay juróomi dërëm sax man xooluma si loolu yépp ma daal di ñëw première émission bi Kouthia ne ma suba lañ koy démarrer te direct lay doon préparé wul muy Kouthia Show ñu tegal ñu ñaari tabourier ma nekk xale bu ndaw ñu ba dee ma ñëw toog ba ma toogee ma ne man nag jaaxaan jeex na dëgg des il faut que ma créer ay affaires yu neex ci laa commencé di créer côté laa njëkk a créer côté ñoom Ela seen benn frère bu doon wax dafa gaañ yàlla ko yàlla xaree àjjana moo ñu joxoon moowu côté bi Colobane la nekkoon ñu créé poté parce que danaan def luñ teg rek mu ne noonu lii dafa poté ay ceebu yàpp ay pëyaa yu poté lu mu wax ne mais xoolal kii dafa poté affaire bi amoon jàpp ci man neex ma indi ko ci télé bi ba ma ko indee ci télé bi poté boobu moo ma lancé Kouthia bu nee indo rek ma ne ko indo bu poté ngay am foofu lu mu wax ma ne ko poté lu mu wax ma ne ko poté émission bi fo ni ñu gis ne TFM télé bu bees la xam nga soxla na ay divertissement lu fo ni ñu doxal tak première émission maak Kouthia deuxième émission maak Kouthia su ma paree émission rek damay taal sama moto dem ñibbi ba benn jour une semaine ñu def émission une semaine may ñibbi di jël taxi mu ne ma tey xanaa indiwoo sa moto ma ne ko déedéet taxi laay jël parce que moto bi élage da ko yóbbu mu ne ma d'accord léegi bàyyi ma yóbbaale la ma ne ko ok Kouthia ne ma ban côté ngay wàcc ma ne ko man Cité Port laa dëkk mu ne ma kon man maa lay ni ko wàcc Liberté laay wàcc man jamono jooju sax xaw ma Dakar xaw ma fii Liberté sama kër rek laa xam Kouthia ñu ñëw ba kenn fenn si ruq yi rek mu ne borom taxi bi may ma kii ma wàcc mu may ko mu wàcc mu ne ko déposé ko moom moo fay taxi bi yóbbu ba sama kër mais léegi nag Sénégalais yi commencé ma xam commencé nañ ma xam bañ ma commencé xam benn jour ñu pare émission rek Kouthia ne ma tey moom dama lay invité ak taaya defaguñ tournage direct lañ war a def looy wax dama naan déedéet du ma ne déedéet dama ne ko waaw ñu pare tournage def tournage bi pare def yëpp mu ne ma kiyal ñu génnee yow génnal ci buntu bi kenn bañ ñu gis man ma génnee ci buntu bee ndax TFM ñaari buntu la loolu tey nag ma daal di génn ci buntu bi ma wax taxaw mu ñëw parce que bu ma génnul ci buntu boobu daw te ma war a gisante waat ak moom def émission suba dina metti ma génn xaar ko ba mu ñëw mu ne ma il faut que ñu dem Liberté sama benn kër xarit naa ni ataaya ma ne ko man ne xoolal dama taxaw di la xaar sama nur bi woo ma ne ma sama doom yaramam dafa tàng mu ne ma boo ma ne ko mu ne ma kon dawal ma daw ñibbi rëcc naa ñu defaat émission mu ne ma tey moom dinañ dem si sama xarit bi sama xarit da la bëgg a gis ba pare dafa téye dafa bari xaalis maanaam ma nimbaa la tudd jarbaatu ma dikke ñaa la yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay man kii lu muy wax xaw ma ko lu muy wax man turu Marlon xaw ma koy Marlon de mais dama ko jàpp ndax Marlon moo ma génn TFM man turu Marlon
Marlon ma ndim mbaa man dama bëgg a xam nu Marlon mel. ma ne ko ku ci mu ne ma ne ko sama bon bi da ñëwul te sama doom dama ko dénkaane sama dëkkandoo yi ca suba ba tey bàyyil ma dem suba ma organiser wu jar na sax ma indaale ko ci bu émission bi jeexee ñu dem si sa xarit bi mu ne ma d'accord ñu parewaat émission loolu def presque ay 28 jours 29 jours ñu parewaat émission mu ne ma non pot tey moom dañuy dem si invitation bi ma ne ko 100%. mais boobu amatuma lu ma ko lay naa ba sonn daw naa ba dee amatuma lu ma ko lay mu ne ma tey dañuy dem ma def ko yëngu saay-saay. lan mooy li ma lay bi sa xel dafa teel yow. non man du ma dem si invitation ku ma xamul. xam naa ne bu ma demee dara du xew. mais bugguma comme télé laa ne nit gis ma fu dul télévision di ma baatal pour lan man may pare liggéey di ànd ak samay boos ci ay ruq ak néeg man naanuma attaaya fenn naanuma attaaya. mais dafa mel ni sa biir wax da nga mel ni da nga yàgg ñoom di wax ci Kouthia. ba ma commencé di insister ci invitation bi sama xel dalatul ci moom. jour bi nga xam ne ci la ma mujjee wax waxu invitation bi dana ma tey dañuy dem ma ne ko d'accord dañuy dem muy sol summeeku di sol ay yéreem pour ñu dem ma daw. ñibbi waaw damaa daw foofu moom parce que amatuma lay damaa ne poccet génn rek daw. man ba may daw xam naa ni jour boobu laay dëkk TFM. mais ne man invitation bi bu yeboo sama liggéey yàqu mais man du ma si dem parce que lu mu wax dafa clair sama xarit laa lay présenté dañ la bëgg a gis télé opportunité la bul foowee sa bopp mën nga cee am lu ne. sama xarit bu ma lay présenté yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay te xam nga ñoo ma dikke ñoo nekk pouvoir fi mu ne. man yu may wax sax man xaw ma woon loolu xaw ma woon luy ay pouvoir man léegi laa bokk nii connecté wu forcé sama bopp xam affaire yi ma ne ko ok. ma génn daw ba ma génnee daw toog Kouthia woowu ma laaj ma foo taxawee ana nga gisuma la ma toog julli timis julli gee mais man toujours ma ngi naan Kouthia su ma woowee du ma wax jàmm gis nga sama téléphone bi dafa sonné rek sama fit bi ni tëf ma ne kii du ma wax jàmm tey allo Endo ma ne ko waa ça va Kouthia na nga def mu ne ma maa ngi fi man daal dafa am benn affaire bu ma la bëgg a annoncé loolu yëpp c'était 2011 29 jours laa ànd ak Kouthia ma ne ko loo ma bëgg a annoncé mu ne ma waaye man de ñi géré société ressources humaines. ressources humaines waaw loolu la ma wax. mu ne ma man de xaw ma sax luy loolu mu ne ma man de ressources humaines bi ñoo ma woo léegi ne ma il faut que Amina arrêté émission yi parce que dafa vulgaire ay mbàkke ñoom woote ci télé bi ne xale bi ay waxam dafa vulgaire gis nga foofu man xam naa lu Kouthia di wax yëpp dëgg ma boole ko nag di lox tiit parce que xam naa ne génn naa télé nit ñi commencé nañ maa xam commencé maa apprécier te kii dafa nekk pour yàqal ma ne waaye garaawul ma ne ko léegi nag mu ne ma non léegi yow daal toogal nga dëglu parce que ñoom fi mu ne nii comme bëggatuñ la yaa ma gën a xam famille Ndour buñ la bëggatul dañ lay xeex te ñoom nee nañ ça va ma ne mu ne ma waaw ci saa si ma lijjanti ba am ma woo ko tudd Dorine Gueye TFM la ne woon ñëpp war nañ ko xam taa Dorine laa ko daan wax ma ne ko Dorine mu ne ma expliqué ko affaire yëpp nu mu demee mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko man de Dorine mu ne ma man de xam nga ni duma si mën dara côté waaye léegi nooy def mooy ma ne ko jox ma numéro Ndiaga mu ne ma xaar ma yónnee la ko message Dorine Gueye yónnee ma numéro Ndiaga Ndour message boo déggee xale yi naan tonton Ndiaga ci laa xamante ne ba moo ko joxee ma woo ma ne ko allo tonton mu ne ma waaw ma ne ko kii moo ko jox sa numéro maam Dorine mu ne ma kooku la ma ne ko man ngay ànd ak Kouthia ci émission bi man la Endo mu ne waaw ça va na nga def ma ne ko ça va bien ma ne ko man de damaa toog rek Kouthia ne ma lañ arrêté émission bi parce que ressources humaines mu ne ma ne ko nee na parce que kii si kaw kilifa yi si kaw ñoo ne ñoom bëggatuñ ma ndax man damaa vulgaire li ngeen di jot ci ay kalaame dafa bari ci man mu ne ma bon ma ne ko man de loolu la ma wax ma ne ko te jaaxle naa trop Ndiaga ne ma baax na dinaa la revenir ma ba ca ngaan demee ba man ma woowaat ko na ko allo tonton man dégguma la man la Amina affaire yooyu mu ne ma lii man duma ci mën dara parce que télé bi bébé la mu ne ma te télé bi soxlawul coow te tey comme yow moo la fi indi ngeen am problème mu demee nii Youssou nekku fi Boubacar nekku fi boobu Youssou Boubacar
Viviane dañ dem Amérique temps yooyu ñu ngi sëy ñu dem Amérique Ndiaga ne ma ñoom ñëpp dañ voyage yi te nekk ñu fi il faut que nga bàyyi ba ñu ñëw ñu réglé ko ndax heure bii lu ma ci def mën na mer bindal télé bi loo xam ne télé bi soxlaa gudd loolu ndax télé bi bébé la ma ne ko d'accord foofu tamit amatuma yaakaar ndax dama jàppoon ne su ma waxee rek automatiquement Ndiaga daf ma naan non kon defal leneen mais li mu wax tamit am na si droit ma ne ok c'est bon yoon jeexul lu dul yàlla neen la ma toog rek benn jour ku tudd Abdou Ndiaye woo ma boobu fekk na commencé naa génn sax sama xel ci télé bay xool leneen lu ma def ma toog salon Khady Ndoye HLM di defar sama bopp rek ku tudd Abdou Ndiaye woo ma ba ma Abdou Ndiaye woowee ça va na nga def ma ne ko man la Abdou ma ne ko kuy Abdou ma ne ma Abdou Ndiaye 2STV ci ma toogal ne ma doomu El Hadj Ndiaye la ma ne ko ah ça va na nga def mu ne ma dañ la bëggoon jël dañ soxla woon rendez-vous ak yow ma ne ko ah yéen fan ngeen nekk mu ne ma 2S ma ne ko 2S fan la nekk mu ne ma banque xaw ma nan man xaw ma fii ba ma waxee banque xaw ma nan man tamit ma ne du ma nekk sax di sonal kii damay coupé laajte banque boobu fan la ne si Dakar ma dem su ma demee ba si banque bi boole ma yegg woo ko ne ko yegg si naa mu ne ma d'accord temps yooyu bureau El Hadj Ndiaye boo duggee lépp ay bois la ku mës a dem 2S mës a dem bureau El Hadj Ndiaye li ma leen di wax di ngeen ko xam waaye ba ma ko taa indi leen problème deful 15 jours nit ñi gisatuñ ma bind ko Amina dàq nañ ko TFM Amina lii waa 2S woo ma dem ba ma demee toog ak ñoom ñu waxanteeg man li nga xamante ne ñoom lañ bëgg ba ñu waxanteeg man li ñu bëgg fi ma toog di wax ak ñoom ba nga xamante ne dara desul pour man ma accordé pour liggéeyee 2S ma gis benn numéro 813 xaw ma tak rek ma wuyu allo mu ne ma ça va koo xam la Indo ma ne ko waa koo xam la mu ne ma mën la Boubacar Ndour rek ma ne ñooñu est-ce que mën naa génn wax téléphone nag sama waa kii ñoo may wax sama doom moo feebar boobu foofu laa tàmbalee foofu laa bëgg a nekk ma génn ba mu génnee ma wax ak Boubacar Ndour ça va na nga def ma ça va bien mu ne ma Youssou Ndour moo waxoon nañ la laaj lan moo la dal ba li ñëwatoo si télé bi ma ne ko man de Kouthia moo ma ne waa télé bi dàq nañ ma mu ne ma ah bon ma ne ko ah mu ne ma nu mu demee noonu ma ne ko ah man xaw ma def kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jërëjëf